aha mu déglu dafa jékki-jékki rek yooxu daanu xam foofu ci la tuubee nekk jullit te même Omar boobu mu tuub daa di accepter les règles ne règles yi ma ne woon baaxul jël même Omar bi la du ñaari bokkul gën ñun ñu mu fekk fii moo tax xayrukum loolu la ahadis bu wax xayrukum fil jaahiliya def naa noonu la ko moom it mooy gën su ñëwee fekk si leen ki gënoon ci jaahiliya su dee amoon na ku baax nekkoon fële bu amee bu tuubee ñëw mën na gën man mii kon ñun nag dawuñu ci gannaaw kenn man mii demuma seeti kenn ne ko ñëwal amut demaguma seeti kenn ne ko ñëwal parce que man jàpp naa ni la nga jàppoon commencé ci zéro ba yàlla jox la boo ci wéyee egg 80% man loolu laa gëm moo tax demuma seeti kenn ne ko ñëwal waaye ku xool ba ne mbir mi doy na ma te nga remplir charte yi ma wax def na lii ci ummi ci loo xam ne lu pengle la ci ay rapport ñaareel bi mooy xaabaabaloon woon ca jamono at ñoom ñun ay ennemi lañu ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen il faut ñu rey leen ci kàddu gu ñaaw di ñu rey bu dee loolu amut man jàpp ci liggéey bi boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi man awma ci problème tekkiwul nit nañ la jël teg la ci kaw ñi fi ne waaye duñ la bodd itam ne la doo ñëw loolu dafa sama discours la bu yàgg te leer na nañ ñoom nag lii seen problème parce que ki ñëw ne day ñëw jàpp ci liggéey bi bu ñëwul jàpp ci liggéey bi ci Pastef day dellu ci ñoom rek loolu nag mbir mi nit ñi ni ñuy faqee parce que newuñu ci dëgg gis nga ànd ci dëgg bu ngeen demee ba ñàkk sax kenn ku ne day am ngoram ne man ñoo àndoon ba mbir mi jeex damay des moo tax ñun tëjuñu suñu bunt waaye du lu ñu soxla ñun pour am egg fi ñu bëgg a yegg loolu tam leer na léegi nag bu ñu weesoo loolu pôle bi jamono ji tembe boo jëlee ñaari région yi li statistique yi joxe mooy 3,2 millions habitants ñoo fi nekk waaye comme dañoo def document boo xam ne dañ ne gouverner c'est prévoir ñu def projection ci 25 ans moo tax ñu ne 2050 pôle bi lan lay méngool 2050 pôle bi dina doon 7,2 millions habitants mooy doon pôle daanaka bu gën a peuplé ci Sénégal ndax pôle centre rek moo koy ëpp waaye pôle centre bu leen fàtte ni ñetti région la te pôle bi ñaari région la donc boo ko nattee ci loolu mun naa ne mooy pôle bi ëpp habitant ci Sénégal mooy pôle bi ñu ne léegi boo ko gam-gamlee ak pôle Dakar bi nga xam ne tey 4 millions d'habitants la moom en 2050 6 millions d'habitants lay doon kon progression bi am fii en termes de démographie amul foofu ñaareel bi ñu ne tey richesse bi nekk ci pôle bi mooy alal gi meññ fii ci pôle bi buñ ko séddale woon waa pôle bi ñaata la ñu ne buñ ko séddale woon kenn ku nekk 400 000 ngay am ñun ñu ne fii ak 2050 bëgg nañ ko multiplier par 2,5 ba nga xam ne dina doon minimum 1 million par habitant ci pôle bi ñu ne nag liggéey xaw naa néew ci pôle bi ndax taux d'emploi bi liggéey bi 18% la boo jëlee téeméer yu ne fukk ak juróom ñaar wala fukk ak juróom ñett
ñoo ciy yëngatu ñoo ci am liggéey loolu néew na lool te du ngeen ma weddi ndax soo waxee dañ la naan fii Jakarta waaye koom-koom gi xaw naa néew ak sareet yi bokk bon kon pôle bi ci jamono jooju boo nattee ci wàllu électrification mooy lamp yi ak leeral gi li am ci pôle bi néew na lool parce que 79% ñoo am courant boo ko natt bi rëy na noonu ci ndox mi laat Sonacos mais fexe ba yu Sonacos yu bëri à taille moyenne am fii ba lépp lu ñu fi bay ci gerte ñu nal ko fii def ko diwlin lañ ci soxla ñu utiliser ko la ca des ñu génne ko réew mi loolu bokk na ci politique industrielle bi ñu bëgg a def fii dañu ne fii dañu bëgg mu doon pôle industriel premier projet bi nga xam ne moom la ñu lancé ci industrie Sénégal dinañu ñëw fii mois de décembre poser la première pierre mooy li ñu war a monter fii ci ay auto muy camion yi mais muy aussi matériel de défense muy matériel militaire fii lañ ko tànn fii ci département Mbacké ne fii lañ koy teg te mu war a jur minimum 50 000 emplois kon président Diomaye su leen ne Mbacké yitteem la ngeen war koo gëm léegi docteur Cheikh Tidiane Dièye wax na ci ndox mi mais loolu yàgg nañ koo joytu fii ci mandat bi balaa 2029 dinañu andi ndox bu baax ndox bu ñuy naan partout au Sénégal mu ñëw fii ba Touba Mbacké Diourbel Mbacké et cetera ba ñëpp am ndox bu baax yéen xam ngeen ni problème mu Touba non seulement ndox mi ñuy naan baaxul mais réseau bi 40% du réseau dafa nëpp ba nga xam ne ndox mi ciy jaar li ciy tuuru moo ëpp li ciy egg ci nit ñi loolu yëpp nag programme bi docteur Cheikh Tidiane Dièye jël xaalis bu bëri la ndax su ma juumul gën saa gàtt jëlee ndox mi Lac de Guiers andi ko bopp yi dépassé na 600 milliards 600 milliards yoo xam ne ci lañ koy def dégg ngeen nag ay nit naan ci ban condition la docteur Cheikh Tidiane Dièye joxe entreprise bi gagné et cetera xam nga loolu ay waxu loolu yéen ñi dëkk fii am problème ndox te nee naa suñu nguur ñun lu ñuy def rek ci transparence lay doon mais est-ce que d'accord ngeen ñu toog ay weeri weer lii ñu def nii études yi rek waroon na jël 2 ans études yi ci 6 mois 7 mois ñu def ko ba signer contrat bi est-ce que di ngeen d'accord ay nit naan leen transparence ak léegi li ñu toogaat ay 2 ans 3 ans 4 ans mu leer ni d'ici 2035 ndox du ñëw fii ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne ñi ngi wër di essayer yàq xelu nit ñi ay lobbyeur lañu lobby kenn ku ne ci ñoom demoon na ut ay partenaire am nee na ñëw bëgguñu koo imposer bëgg ci am ay commission yoo xam ne ay milliards yu dugg ci poosam la loolu jeex na ci Sénégal ñu ngi gërëm sëñ Muntaxa parce que bañ fa yebalee ndaw ñi man mi dem naa gis ko waxtaan ak moom wax ko li ñu fas yéene def lim ñu wax mooy moom ci boppam ab géntam bu mu géntoon moom la ñu fas yéene réaliser nii daat ciy def ay ñaan te dina yegg bu soobee yàlla assainissement bi duma ci dellu si Cheikh Tidiane Dièye wax na ko waaye wax nañ leen aussi li jëm ci tourisme religieux fii ci Touba am na benn étude boo xam ne Moubarak Lo def na ko li mu wane mooy màggalu 2023 lu mat 6 millions de personnes daje nañ fi waaw 6 millions de personnes yooyu dañuy bàyyi rek ñu ñëw def seen màggal dellu wala mun nañu fexe ba màggal gi ànd ak koom-koom ànd na sax ak koom-koom ba noppi waaye nañu fàttaliku même yàlla ci alquran bi muy wax aji màkka dafa ne dem leen ngeen def faratay bu ngeen paree na ngeen def seen commerce ay jaamu yàlla mën na ànd ak koom-koom gu bëri waaye fii Touba ñaata su 6 millions de personnes dajee fii ñaata gàtt lañ fi rendi der googu xam ngeen ni day yàqu der giñ fiy def yépp après dañ koy sànni ji moo tax filière pro bi ñu wax nga xam ne der gi ak meew gi ak lépp lu jëm ci jur gi ñu fas yéene ko def fële ci Daara Jolof
ba nga xam ne suñu cordonnier yi soo demee Ngaay tey romb naa fa cordonnier yi dañu wax ni ñoom pour ñu am der gi dañuy sonn léeg-léeg bu ñu ko amee dañ ko yónni ba Italie wala Espagne ñu traité ko mu doog a ñëw loolu léegi mu jeex Sénégal ndax agropole bi ñu bëgg a def foofu lépp luy der dinañ ko traité fii mu ne dellu ci cordonnier yi ci njëg bu yomb ba nga xam ne dàll yi ñu ciy defar ceinture yi ñu ciy defar sag yi ñu ciy defar dina mun a concurrencer lay jóge Chine wala lay jóge France wala lay jóge Allemagne ak feneen bëre gi ci pôle bi su ma waxee tourisme religieux mooy am na lu ñu jot a def Touba waaye ñun bëgg nañu def 10 fois plus ndax war nañoo am fii ay hôtel yu moderne bi ma demee Kolda dama fa waxtaan ci lu jëm ci Madina Gounass